Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. طبيبي قريب هل سقام inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi ñu di ko génn ci xabaar bi ñu fi def sànq di xabaaru tiis di génnuk àdduna kii di Cherif Abdoulaye Thiaw Laye nekkoon xalifa Laayeen mu nekk tiis ak naqar lool dal ci ummatul islamiya bépp ñu ngi koy jaale bépp way kilifa diine gu nekk ci réew mi ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax nekkoon ku sell nekkoon ku màgg ku baax nekkoon xalifa Laayeen ni di Cherif Abdoulaye Thiaw Laye moom lañ annoncé léegi ni moo wàcc liggéey ginnaaw bi nga xam ne si nekkoon na xalifa Seydina Issa Laye ñu ngi koy jaale képp koo xam ne si daal yaa ngi woon ci ummatu islami bi yëpp ñu ngi la koy jaale bépp kilifa diine gu nekk ci réew mi ak ci nekk ci bitim réew ñëpp ñu ngi koy jaale kii di nga xam ne si mooy Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit waaye di ko jaale Serigne Mbaye Sy Mansour ñu ngi ko koy jaale moom it di ko jaale fële ca kër Medina Baye ñu ngi leen koy jaale ñoom it bépp kilifa diine daal bu nekk ci réew mi ak ci nekk ci bitim réew ñu ngi koy jël njaal mi di ko teg ci seen loxo di ñaan yàlla suñu borom taas ñu ci barkeem yàlla dolli ko ay leer ci barkeb mag ñu baax ñi nga xam ne si moom la doon liggéeyal ci barkeb ki nga xam ne si mooy Seydina Limaamu Laay waaye ci barkeb Seydina Ruuxu Isaawu Laay ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax nekkoon ku baax a baax a baax kon daal Sénégal gépp ñàkk na banqaas bu mag ñàkk na kenu gu nekkoon ci mbaar mi tey jii moo fi bàyyi ko ku ne xam na ni réew moom bu fi mag ñi dee jóge rek kay boo ñu tiit kii daa bokkoon ci mag ñi nga xam ne si nekkoon nañ ay royuwaay mag ñi nga xam ne si bu réew mi tolloo fii rek xel yëpp dana dem ci ñoom te bu njëkkatee seen kàddu am na nit ñu topp seen ginnaaw doon leen déggal tey jii moo fi bàyyi ko waaye nag yàlla suñu borom moom kenn du xëccoog moom lu gën rek loolu lay def ci jaam bi ñu ngi koy jaale ñëpp xam naa lépp lu ci tukkee ci ay xabaar daal dañ leen ko dégtal bu ci yàlla àndee fii ba suba. صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.